ci walu indépendance am ci walu ay frontières am ci walu ay institutions am yi nga xamni démocratie moko fi tek te lolu duñu sétane mok ñukoy yax ak lu mën ti jar donc lolu nak yeek yalla ngi may bakkan fi yeek mandat biñ ñu jox ñu koy doxal da len leer ne dina ci taxaw taxaway yu wër and ci ak ñepp ñi nga xamni ñom la ci wara andal dina lolu mbokk yi nena mbirum élection yi di ñew ciowli bari na ciowli bari na d'abord may rafetlu ñi nga xamne dañu and ak man ak bëgg ma toga ci bop rew mi woné ko ci anam yu bare bare ci région yu bari ci rew mi yépp ci diaspora bi woné ko ci coalition bi muy coalition benno bokk yaakar ma santat leen gëreum leen woné ko ci parti bi ma taxawul muy alliance pour la république bari na ño xamné sax ay kilifa diiné lañu ay citoyens tout simplement japp nañu né fi rew mi tollu président war na mëna taxawat surtout que am na ci yoon yoon may na ko ko muy constitution bi tax lu leer la 2016 buñ ko défé 2016 bañ ko défé conseil constitutionnel ci bopam mo joxé won ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bima ci defoon ngir ñu mënon compter mandat bu ñëk bi lolu nak donté amna droit bi donté itam ñu bare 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 sen sago mo do tay ma taxawat dama japp né man sama waref ci sénégal défar ko la du lu ko yak duma mo sa bokk mukk celui delo sénégal ginnam sama waref moy gis li ma tambali fekk ko fi yobuko fu upp fi mako fekk lolu ñu tek ci lenen lolu moy limay neex lolu moy li nga xamne moma taxa jog kon rew mi suñu coalition war nañu am buñu ande nek ben tek équipe yo xamne dina leen jappalé tam ni ma leen wara jappalé ci waxtaan ak wa rew mi ngeen ñu moytu li nga xamne dina tax sénégal saran ëlëk duggu ci goute go xamne du gën ci njabot gi du gën ci askan kon sant na ñoñu gëreem na leen waye neena nak élection yi di ñew bind na ko ci livre bi ñu tuddé le sénégal au cœur sénégal sama bir xol bon ko gissé di ngeen wax xamni néwon na mandat 2019 bi moy nek sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais lolu sama décision bop la té lolu la jël tay mom lay bamtu wat donte nak gis ngeen ay groupement ay nit war nañu sénégal dem bitim rew yak deru sénégal yak deru président de la république dafa bëgg def ñetteli mandat dafa bëgg def li dafa bëgg def la lolu kon war na mëna dak ndax président ci bopam japp na né limu bind 2018 deugëralat ko tay lolu taxul manam ciow yoyu taxul waye ñaawlu na li nga xamantene bëgg sa bëgg bëgg tax na nga dem di jaay sa rew ak di yaq deru sa rew ah nit ki boy wutam dang ci bolé ngor parce que lolu dafa am solo